mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu ak di leen dalal ci seen programme Wolof for AI tey nag ñu fas yéene waxtaane intelligence artificielle lan mooy cosaanam maanaam fan la soqeekoo loolu waxtaane ko lu am solo la ndax ci jamono bii ñu toll nii seetlu nañ ne intelligence artificielle bari na ay jéego yu am solo yoo xamante ne bi ni def na ko teet loolu ci anam boo leen mënta jël ci suñu wàllumu société muy ci wàllumu paj mi wàllumu dem gi ak dikk gi wàllumu koom-koom wàllumu politique ba ci wàllumu aada ak cosaan anam boo leen mënta jël ci suñu wàllumu société intelligence artificielle moo ngi wéy di ci def ay jéego yu am solo ba tax nag bari na ci ñoo xamante ne bi ni suñu sukkandikowee ci yooyu la jéego dañuy daal di jàpp ne intelligence artificielle ay xarala yu bees la te fekk na bu mu dalee exister ba léegi yàgg na ba tax nag dañuy daal di tarxiis ci atum 1950 bi nga xamante ne bi ni ki ñuy woowee Alan Turing dafa créé woon benn test bu mu tuddee woon jeu de l'imitation ñu gën ko ràññee ci test de Turing. wante laata ñuy xuus ci test de Turing boobu li ko tax a jóg ak nan lay fonctionné wee dafay am solo ñu taxaw tuuti ci jëmmu Alan Turing moom mooy kan. Alan Turing ci ñun li ñuy intéressé ab boroom xam-xam la woon di ab mathématicien bu siiw bi nga xamante ne bii ni ci jamono deuxième guerre mondiale moom moo décodé woon machine bi ñu woowee Enigma bi nga xamante ne bi ni ci joojule jamono allemand yi moom lañ doon jëfandikoo ngir mën a nëbb seeni stratégie ak seeni pexe. Alan Turing nag fexe ci ay pexe moom ak ay ñoñoom fexe ba décoder dégg nga maam joojule machine loolu nag moo permettre Angleterre mu mën a xam pexewu ennemi yi nga xamante ne ñooy allemand yi ngir mën a jàmmarlu ak ñoom jàmmarlu bu mucc ayib. Alan Turing boobu nag moom moo créé test de Turing. test de Turing nag ni muy fonctionné wee ci misaal bu gàtt dafa mel ni nga jël benn doomu aadama ak benn robot nga tëj leen ci biir benn néeg mu am beneen doomu aadama boo xamante ne bi ci biti lay nekk di jokkoo ak ñi nekk ci biir maanaam robot bi ak beneen doomu aadama bi léegi nag ki nekk ci biti nag bu jokkoowee ak ñi nekk ci biir lu toll ni juróomi simili ci lañ koy daal di woo laaj ko ne ko yow fi mu toll ni ki la doon tontu léegi ba xam robot bi moo la doon tontu wala beneen doomu aadama ni yow moo la doon tontu bu fekkente ne bi ni kooku nekkoon ci biti ràññe na leen ñoom ñaar ba mën a wax ne déedéet ki ma doon tontu léegi nii doomu aadama bi la wala ki ma doon tontu léegi robot bi la loolu lu muy wundu mooy que ne test de Turing bi échec na lu tax parce que robot bi nekk ci biir amugul maturité dégg nga maam ba mën a tolloole ak doomu aadama ci wàllumu comportement ak ci wàllumu communication. wante nag bu fekkente ne bi ni ki nekk ci biti dafa am jafe-jafe ngir mën a ràññee robot bi ak doomu aadama bi loolu muy wund mooy que ne robot bi am na benn maturité bu kawe ba war a mën a toppandoo doomu aadama ci yu bëree bëri dañuy daal di jàpp ne test de Turing bi am na réussite. donc loolu nekkoon benn test boo xamante ne bi ni ci misaal bu gàtt Alan Turing moom moo ko créé woon doon manifester yéenewu tàggat ay machine yoo xamante ne bi ni dinañ mën di toppandoo doomu aadama ci jamono yooyu noonu nag bari na ci ay borom xam-xam yoo xamante ne bi ni test de Turing boobu dañ ko daan jëfandikoo ngir mën a natt seeni création ba xam jege nañu xalaat doomu aadama am ndéet. ginnaaw loolu nag dañuy daal di ñëw ci atumu 1956 atumu 1956 nag at bu am solo la ndax ci joojule jamono la turumu intelligence artificielle ñu door koo dégg pour la première fois dans l'histoire dafa mel ni intelligence artificielle ci atumu 1956 lañ ko inauguré moo ngi xeewee fële ci conférence de Dartmouth dajale woon ay kàngam yu bare te kawe yu mel ni ay ñoom John McCarthy ay Marvin Minsky ay Nathaniel Rochester ak Claude Shannon ñu ànd ci ak seeni natango di ay borom xam-xam yu rëy yu siiw daje woon foofu noonu ci joojule université ngir waxtaane leen képp rek donc muy lan nan lañ mën a def ngir mën a tàggat ay machines yu wér yi mën a toppandoo doomu aadama ci doomu aadama moom lépp lu muy def te ñaareel di jëfandikoo yi xelam ci loolu noonu nag lañu laloon seen pexe yu bari waxtaane ci wàllum stratégie waxtaane ci yoon bi ñu war a mën a jaar maanaam ci misaal tëral seeni plan ak seeni programme bi ñu war a mën a jaar ngir mën a aboutir ci joojule mbëbët